ne dem defal ma pelante ñu ne ko da nga def certificat médical mu def médical comprendre balaa moo def médical mu ne bu demee yóbbu médical nii kat dinañ xale bi kenn gaañu ko moom mu am fit gu doy ni gaañ doomam ba pare dem def médical ne man la kan moo may setal xam nga yàlla rek moo xam comprendre nga te ku lii dafa yomb viol man moom damay ñaan réew mi ñu xool nuñu ko defee te man tamit maanaam juge jigéen yi nga xamante ne ñoo koy àtte maanaam nañ leen fa jëlee xam nga lu tax ñu jëlee leen nit mënoo mer ba pare di waxtaan yow mënoo ne kii moom dañ koo violé woon bu mu nekkee xale nga jël ko jox ko muy àtte kaaw viol mais ku ñëw nan lay def danaan ñëpp a yam mais loolu if loolu yow la Sénégal war nañoo nangu loolu mais nit naka ngay amee loolu naqari ba pare ñu naan la kaay masla doo masla da ngay maanaam da ngay réagir ni mu la neexee comprendre kon man li ma gis ni te sentir ko mooy maanaam kaaw viol ñi nga xamante ni moom ñoo koy àtte nañ leen fa jëlee mais waxuma pour ñu bañ ko jox jigéen mais nañ xool jigéen boo xam ne musul am kaaw viol maa leen di fay bu baax a baax Baye Faye la Baye Faye maa leen dellu siyaar bu baax a baax xanaa sant yàlla ak maanaam kontaan rek waa maanaam tey bisu naqar lañ nekk sax mais dinañ am kontaan bu baax a baax ndax maanaam nit boo nekkee ci ay nattu ay jafe-jafe gis ñun ñu la ñoo xam ne dañoo pare pour taxaw la loolu sant yàlla la quoi moo tax ñu sant yàlla bu baax a baax di wax ni nag tey bu ñu xëyee def nañu wàcce kaamil ñaari kaamil sax lañ fi wàcce tey waaw di ñaan yàlla suñu borom jotale ko ci yool bi ak képp ku mu bokk nekkal Cambernaat ak yeneen kafe yi nekk ci àdduna bi yëpp waaw di ñaan yàlla suñu borom jotale leen ci yool bi ñoom ñëpp ba ku fa ñëw rek nattu indi la fa yàlla suñu borom delloo la waat jàmm ak salaam ci say mbokk waaw loolu lañ wax waaw xanaa am ci naqar quoi am nañ ci naqar trop ba fu naqar yam ndax maanaam defoo ñu tëj la loolu rek dafa metti te buñ la tëjoon 2 mois wala 3 mois sax mën nañ na garaawul nit mën na koo muñ mais dina am yoo xamante ni di nga ko muñ ngir yàlla moo la ko teg mais boo ko muñee rek day metti trop nit ku nekk ci buntu àddunaam ñu tëj la 15 ans nga tëdd 5 ans mu def 10 ans kooku bu amul courage dëgg rek mën na loolu day yàq àddunaam ndax maanaam nit surtout waxambaane boo nekkee sa buntu àdduna am yu bëri yoo xam ne da nga ko waroon réaliser dafa góor ci dara ñu jàppale tëj la 5 ans kii 5 ans nga war a tëddaat 10 ans mais kooku boo génnee lan moo lay dese kon Fallou mën nañ ne àddunaam lim ci dund naqar mopp lim ci dund bànneex waaw ndax bi muy toll ci buntu àddunaam dëgg-dëgg ci la ko ndogal li daal nee nañ ndaw waxambaane dëgg bu amee 50 nu mu tudd 25 ans wala 30 ans ci lay dugg ci buntu àddunaam te Fallou bu ma amee âge boobu la ko lii daal kon Fallou maanaam dundagul ci àddunaam lu ko neex carrément quoi dañ koy ñaanal yàlla mi nga xamante ni mooy borom kàttan yor lépp yàlla suñu borom dindal ko tuuma bi tax àdduna waaw njëkkeewu ko fi te ñaanuñu yàlla mu mujjee ko waaw ndax tuuma moom yàgg na fi ndax comme Serigne Touba mi nga xamante ni àdduna ak àll lañ tuumaal kon maanaam ñun lii du dara yonente yàlla Yuusufa dañ koo tuumaal yóbbu ko ci kaso kon maanaam tuuma yàgg na ci àdduna waaw côté boobu moom dañ koy masaw bu baax a baax nag waaw dañ koy masaw te di wax ni ñun ñu nekk ci ginnaaw wax dëgg yàlla duñ ko seetaan ci benn yoon lépp lu ci war dinañ ci nekk jàppale ko soutenir ko dernier li nga xamante ni nag mooy li am ci loxo yàlla lay jóge ñu ngi ñaan maanaam boo diiree jam yàlla moo la diiral maanaam lu nit def rek yàlla moo la kàttanal dañuy ñaan yàlla suñu borom mi yor kàttan mu kàttanal ñu mën a am xel mu rafet am idée yu rafet jàppale Fall ba mu dellu siwaat ci suñu loxo waaw mais xanaa di wax ni maanaam dossier boobu noonu maanaam man waxuma fi mu wax naa pour Fallou mais daa bëri ay jeunes yoo xamante ne ak ay pères de famille yoo xamante ne ñu ci biir kaso bi te viol lañ leen jiiñ maanaam kaaw Fallou bi buñu naan des fois liggéeyu nday dëgg moo ci feeñ ndax Fallou booy xool sëñ Fallou lañ ko tuddee ñu ñëw ci weeru Kazu Rajab maanaam dossier am ñëpp àdduna ñëpp jot ci comprendre kon hasard amul nee na ñu am lu nekk rek yàlla suñu borom moo ko dogal ci ni mu war a amee kon lii du hasard kaaw Fallou nag moom man li ma ciy wax mooy kaaw viol ñu xoolaat ko man loolu laa gën a wax nañ ko xoolaat quoi ndax maanaam fee yi def pour viol pour man loolu dafa tuuti imaginel maanaam 15 ans wala 20 ans wala perpète nga tëj ko doomu jàmbur ci maanaam da nga ne dafa violé mais loolu pour man dafa yomb quoi te viol tamit
maanaam ni ñu koy xoolee dafa yomb pour man nga dem indi certificat médical ñu xool ñu ne ba xam gaañu na wala gaañuwul ñu jël ko tëj ko mais bu dee ki nga xamante ne dañu koy jiñ viol man bu dee comme par exemple sama noonu moo may fexeel maanaam bëgg maa tëj gis ni maanaam bu jaaree ci yoonu viol ci la gën a gaawee mais noonu la rek mu leer lay dem def imaginer maanaam nit jël doomam comprendre nga jël maanaam baaraamam moom utiliser ko ba gaañ xale bi jël ne man maa jël sama baaraam def ko ci kaw xale bi mais bu fekkee amul ay empreinte yoo xamante ni dinañ mën a génne baaraam bi wane ni kii sama baaraam la wala baaraamu keneen la mais kan moo may setal waaw xam nga photo médecin yi la waaw xam nga maanaam nit ñëpp ay nit lañ te booy wax nit ñi di la déglu fexeel ba li nga wax ko ngir dëgg waxoo sa aqulaahi taalaay nga wax dëgg rek ndax maanaam dëgg moom mooy njëkk te mooy mujj man du ma wax dara loo xamante ne damay wax pour nit déglu ma wala may wax pour lu neex nit damay wax te yàlla rek tax waaw ndax bis dina jot man dinaa fi jóge keneen ak keneen dina fi jóge kon nag li may wax lu nekk rek ñaan naa yàlla mu nekk dëgg waaw ndax maanaam fen moom la yàlla suñu borom gën a bañ waaw mais loolu man sama xalaatu bopp damaa gis loolu dafa yomb man sama noonu bu jëmee jël doomam maanaam utiliser def nu ko neex ci moom gaañ ko ne dem defal ma pelante ñu ne ko da nga def certificat médical mu def médical comprendre balaa moo def médical mu ne bu demee yóbbu médical nii kat dinañ na xale bi kenn gaañu ko moom mu am fit gu doy ni gaañ doomam ba pare dem def médical ne man la kan moo may setal xam nga yàlla rek moo xam comprendre nga te ku lii dafa yomb viol man moom damay ñaan réew mi ñu xool nuñ ko defee te man tamit maanaam juge jigéen yi nga xamante ne ñoo koy àtte maanaam nañ leen fa jëlee xam nga lu tax ñu jëlee nit mënoo mer ba pare di waxtaan yow mënoo ne kii moom dañ ko violoon bu mu nekkee xale nga jël ko jox ko muy àtte kaw viol mais ku ñëw nan lay def danaan ñëpp a yam mais loolu est-ce que loolu yow la Sénégal war nañoo nangu lool mais nit naka ngay amee loolu naqari ba pare ñu naan la kaay masla doo masla da ngay maanaam da ngay réagir ni mu la neexee comprendre kon man li ma gis ñu te sentir ko mooy maanaam kaw viol ñi nga xamante ni maam ñoo koy àtte nañ leen fa jëlee mais waxuma pour ñu bañ ko jox jigéen mais nañ xool jigéen boo xam ne musul am kaw viol ñu jël ko jox ko pour mu koy àtte comprendre nga mais nit mënul am kaaw maanaam ñu mu ne moom ci enfance am dañ koo violé nga ñëw jox ko mu ne moom mooy àtte ay kaaw viol léegi kum jàkkaar loolu nag yow violeur nga mais loolu pour lan loolu teguñu ko joon comprendre man moom li may wax moom côté boobu man loolu laay wax maanaam nit ñi nañ gën a maanaam am yërmande tamit maanaam état Sénégal tamit maanaam correctionnel yi dafa métti quoi maanaam nit ndaw boo ko jàppee maanaam même pas 2 mois war nga koo àtte mu xam moo def wala deful mais lan mooy ndeyam ak baayam nga jàpp nit tëj ko 5 ans xëy un beau jour ne da nga koy àtte mais bu fekkoon maanaam dañu am lu ñu leer ne moom deful léegi 5 ans yi mu fa tëdd kan moo koy remboursé mais kaso yi ñuy wax dafa fees looloo ko feesal da ngay jàpp bi kenn tëj ko ci ay maanaam loo xamante ni 1 mois la ci waroon tëdd nga tëj ko benn 10 ans ñu génn ñu ne deful dara lan mooy faute bi état mooy faute bi maanaam sénégalais maanaam bu ñu bëggee Sénégal gën a neex nañ dimbali ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal maanaam nit ñi fi mu ne nii kenn amul yaakaar ci sa bopp man mii di wax ak yow bu ma gisoon tey nii gaal wala fu ma war a dugg génn réew mi damay dem loo xam la moo tax may dem maanaam Sénégal mooy dëkk boo xamante ni dafa neex a deewee naqaree dundee Sénégal booy dund maanaam ñu lay bëgg duñ bari mais bis boo deewee ñu nga gis ñu def repose en paix yow bi ngay dund may ñu la jàmm nga dee ñu lay may jàmm loolu mooy lan comprendre nga nañ dimbalante ñu yéenante jàmm ñu xam ne fii kenn du fi sax nit bisa la fi indi bisa la fi jëlee ñaari bis yooyu nag moom ku koy bàyyi xel di nga xam ne maanaam àdduna jarul def lu ñaaw jaru ko ñun nañ yéenante jàmm àdduna xatul xol yi ñoo xat nañ yéenante jàmm surtout fii maanaam nit boo wëree lépp ba jot ci mais lan nga koy doye mais nit da ngaa war a am li bàyyi sa moroom am leneen ndax bu ëllëgee boo soxlaa leneen nga mën a dem si moom mais boo amee lépp yow koy soxla doo soxla kenn bu yàggee da ngay xat yow yaay suuf nañ bàyyi xool kaaw man li ma ci gis te xool ko ba gis ko bu baax a baax maanaam kaaru xëccoo la rek ak bañ nga xool nit rek bañ ko comprendre man am na nit ñoo xamante ni billahi wallahi wa taalahi man gëm naa ni man ñoom bëgguñu ma c'est comprendre nga mais pour ñu diir ma jàpp ma nii du yomb quoi te xamal la dama am sama yaay mi ngi dund comprendre nga dinaa xëy ñëw toog nuyu ko munoo defal nangam bul dem fee moytul kii bul fréquenté kii loolu yaay moo ko mën si doom Fallou maanaam cas bi lu tax mu compliqué Fallou yaay daa ñàkk yaay waaw nit naa la wax leen booy dund ci àdduna boo amee yaay 100% nga boo ñàkkee sa yaay maanaam 90% dem na
Fallou instant 10% lay dundee maanaam yaay mooy poids bi gën a fort ci doomu aadama Fallou dafa manqué yaay moo tax li ko dal ko nii nga ñaan ko am wéeruwaay doo yomb voilà Fallou amul wéeruwaay moo nekkoon yaayam te xëy na demee na nii waaw mais nag damay dégg am ñenn ñoo xamante ne dañuy mere comme lu mel ni papaam mais jarul mere loolu moo tax jarul mere maanaam nañ dem buntu 100 mètres nga xool boolu añ yi nga fay fekk yëpp doo ci fekk boo xam ne caaya moo ko takk yi nga fa fekk yëpp musóor a koy takk maanaam yaay moo am jot doomam papa yi amuñu jot seen doom yi comprendre nga amuñu jot seen doom mais nekkul da koo bañ amul sax ma ne bañu ko man am naa doom xam naa bunóor bi maanaam nit doom ni mu neexee ci xol xam naa ko comprendre nga maanaam nga xool sa doom rek mu leer na kii sa doom la maanaam kontaan bi nga am ci lool nit du bañ doomam mais fii ñun dañoo am ay réalité ñun Sénégal comprendre nga des fois nit ñu yóbbu la ci ñu mu koy waxee ay maamun ay détails ba yow maanaam li nga gën a bëgg loolu ngay bañ maanaam man papaam merewu ma ko te maanaam ñaanuma yàlla nit mere ko ndax xam naa li ci nekk quoi nit mënoo am sa doom ba pare bañ ko doom dafa sax ci xol man de li ma gën a gëm man nag waxuma waxu nit comprendre nga ndax man li ma la wax léegi rek man dëgg laay wax néew ma nit moo ma wax néew ma lii man maa def sama xalaatu bopp ak ni ma ko gisee ak ni kaa bi ni mu amee man kaa bi lépp bi muy am man fi la ma fekk man maanaam kaa bi amul ma tuxu si fi kaa bi mu am fi la ma fekk waaw lépp fi la ma fekk kon maanaam mais bëgguma wax di fen damay bëgg di wax dëgg comprendre nga mais li ma gis ba xool ko maanaam mystiquement am na ci quoi waaw ndax xam nga nit loo gën a bëgg mënoo koo bañ yow ndax ngay amee sa doom ñu tëj ko ba atte ko ba nii yow demoo seeti ko mais loolu sa noon sax yéene woo ko kaso waxuma la ak sa doom comprendre nga kon papaam waaw kon maanaam Fallou lu ñu naan papaam yedd yërëm moo ko gën kon papaam du ma ko yërëm quoi waaw du ma ko yërëm ndax xam naa ni amul lu ko neex quoi ndax kenn amul di dund sa vie de famille ñu koy génne ci mbedd mi kenn bëggul lool benn waajur bëggu ko waaw te papaam booy xool fi mu ne suturaam dafa sàggeeku ci mbedd mi ñi ko xamoon xam nañ ko ñi ko xamul xam nañ ko ñi ko war a yeb yam nañ ko ñi ko war a yeb yam nañ ko te pourtant nit ku baax la quoi waaw ndax maanaam lu ñu naan li ci bideel bi rek la saañ bi xeeñ Fallou papaam mënul bon moom mu baax loolu mënul nekk waaw mais nag seytaane waxul dëgg mais yàq na xel ak maanaam ñenn sëriñ yi nga xamante ni ay sëriñ lañ di dox ci wàllu séatir di nga xamante ni liggéey yu bon dong la ñuy def mais ñooñu man damaa jàpp ni ñoom xamuñu ni ëllëg taxawaay bis penc am na te nit ku ci nekk tamit li nga doon def di ko pratiquer fii ci àdduna dinañ la taxawalaatal ne la yaa defoon nangam ak nangam ak nangam mais bu fekkee yaa def li ñun la yaa dëddale woon bàpp ak yaay wala yaa dëddale doom ak baay mais lan ngay wax mais imagine yow ngay dund sa àdduna nga yàq àdduna jàmbur ah loolu see neex na man moom sama àdduna di ko dund ni mu neexee ni mu gënee man ma yàq àdduna nit mais yow nit ko yow doo nit sax ndax conscient woo quoi yow boo xalaatee ni yow maanaam kii ëpp ne waxoon dara nga am papa mu am papa nga am yaay mu am yaay nga ñëw ci àdduna di dox sa mission moom muy dox ay mission am nga def nga yàlla may la xam-xam may la kàttan nga yàq àdduna nit mais yow doo nit quoi waaw te di wax ni nag moom surtout ñi nga xamante ne dañuy dem ñaan ci lu mel ni wàllu course ku ci mën a ñaanal Fallou nga ñaanal ko yàlla suñu borom delloo si ko ci suñuy loxo ndax soxla nañ ko quoi te du ñun kase Fallou maanaam àdduna ñoo ko soxla ndax Fallou boo gisee kaam ni mu demee nii nga xam ni hasard amul de barki alxuraanu kan hasard amul te lu jot nag yomb mais yàlla suñu borom dane da ngay sabablu mu fekk si la ci nit doo toog rek naan yàlla baax na da ngay sabablu yàlla fekk si la ci waaw ñun moo tax ñi ngi def nag lépp luñ mën pour Fallou dellu si waat suñu loxo mais yoon daal nañ gën a yombal affaire yi ñu gën a may courage booy yi ñu gën ñoo dimbali may ñu fit ndax fii naa la leen ne jeunes yi fi mu ne nii seen fit yi dalatul de man moom laa wax personnel ak ñu mel ni man suñuy fit dalatul ci réew mi quoi ndax ñu réew mi di doxee réew mi maanaam mënoo fi am naqar dem ma fi nga xamante ni mooy ni ne justice la nga dem fa mun kaa jooy boo fa jooyee doo fa am dara ndax dëkk bi xoolal baraaloo moo fiy dox il faut ñu laaj la kan moo la fi yónni ku la yebal wala soit nga nekk borom xaalis wala yow nga ñafe sa life bu am xaalis pour nga ñafe ba am xaalis sax yombul ndax maanaam fi mu ne bu ma jéemoon ne damay liggéey pour am xaalis billahi wallahi wa taala borom xaalis yi ñoo may kar ma bañ a yegg ndax maanaam du bokkuma ci seen lobby bi quoi waaw maanaam Sénégal réalité yooyu moo fi nekk kon nag ñun ñi nga xam ñooy ndaw ñi nañ ñu dimbali maanaam jàppale ñu te justice moom
man moom wax dëgg yàlla bu may xeex pour projet bi damaa xeexoon pour projet bi bu taxee justice am mais justice tey la gën a yées waaw taxawul quoi ni ñuy àttee demul quoi ñun xeexal nañ Sonko fu ne te fan yee nii lii kaaw Fallou moo ñu fi indi mais Fallou maanaam dañuy ñaan yàlla suñu borom génn ko ci jàmm ak salaam comprendre nga mais ñun am nañ luñ metti de ndax man dawalkatu moto laa ñun dawalkatu moto yi dañoo am luñ metti trop Ousmane Sonko fii lañ toog fan yee ne 3 mois la ñu may pour ñu wut ay këyit comprendre nga man 3 mois yi damaa yaakaaroon ñaari fan lañ toog fan yi ci topp yëpp billahi fu ñu jàpp xam nga ñaar la ñu fay 6 000 man fay naa 6 000 ñaari yoon ñaar la 12 000 bi ci mujj policier bu ma demee di looy woon dama ne ko tey la kañ mu ne ma mardi ma ne ko démb loolu lundi mu ne waaw ma ne ko démb ngeen ma jàpp imaginer ma liggéey ba samedi dimanche ma noppalu xëy lundi ngeen jàpp ma ban xaalis laa moo leen di fay fu ma koy jële dañoo mujjee waxtaan man ak moom 6 000 laa waroon fay ma fay ko 3 000 mais ñun dañoo sonn man déposé naa samay kayit génnul mais heure bu ma génnee bu ñu ma jàppee damay fay 6 000 te kayit yi déposé naa ko barki alxuraanu karim génnagul mais ñun bu ñuy foowee comprendre nga mais Sénégal fii moom billahi wallahi wa taalaahi du dëkk boo xamante ni dëkk maanaam nee nañ dëkk bu baax la mais du dëkk bu baax ndax dëkk boo xamante ni na ma yàlla baal ci wax ji quoi maanaam dañuy maslaa duñ wax dëgg quoi te dëgg nag moom fu mu jiituwul maanaam day mel ni étage boo xamante ni maanaam da nga koo tabax ba pare te fondement bi baaxul yàgg day tas Sénégal moom man moom dama yàlla baal dama doon bëgguma woon tukki de mais billahi wallahi wa taala su ma gisee yoon damay dem du ma fi toog waaw maa ngi leen di kontaane nag yéen bu baax a baax yéen journalistes yi ndax yéen maanaam lu fi feeñ rek yéen a ko feeñal lu baax yéen a ko wane mais nag boo leen di déglu nit koy wax ju bon man su ma waxee wax ju ñaaw yéen a moo ko gën a xam mais dagg leen ko ngeen génne ko ndax maanaam yéen loolu lañ leen fi bàyyee nit kuy génne ay wax bu mu génne lu ñaaw day génne lu rafet waaw xëy na cas bi am na yeneen yoo xamante ne mën nañu koo wax mais luñu naan lu dul jàmm ko gën nit ki doomu aadama bi maanaam li ngay wax da lay topp kon booy waxal lu rafet waaw man moom loolu laa am lu ma ci wax quoi ok